أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki daara ji maa ngi nuyoo tey ziar di ko teg ci loxol sëriñ xaadim ak sëriñ xabbaan mbokk bi laaj nee na kii dafa bay gerte nee na bi mu noppee mat na 600 kilos waaye mu jaay ko ba noppi nekk fàttee génne asaka ci muy laaj ba xam lu muy def waaw li jaadu woon de mooy mu génne ko laata muy jaay waaye bu ko jaayee ba noppi it nag mën na koo génne ci xaalis bi kon bu fekkee 600 kilos la 60 kilos yi mooy asaka ji bu fekkee ne mbayum nawet la kon 60 kilos yooyu la waroon a génne kon njëgu 60 kilos yi lay génne joxe ko muy asaka ci wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa julli wutoon tàkkusaan ba timis jot nu muy def ndax mën naa julli timis ba noppi door a julli tàkkusaan wala day njëkk a julli tàkkusaan door a julli timis kooku li ko war mooy mu julli tàkkusaan fay ko yéene fay ndax waxtoom jàll na bu noppee door a julli timis loolu moo ko war su jiitaloon timis ji nag julli timis ba noppi door a julli takkusaan ni dana baax waaye dana am bàkkaar bu fekkee ne moo ko tey ndax daa waroon a jiital takkusaan ji waaye du tee nag timis yi baax dañ sopp rek mu baamu ko amma bu dee timis ak gee nag la julliwul timis ba gee jot nu muy def moom day njëkk a julli timis door a julli gee du sañ a julli du sañ a jiital gee bu jiitalee gee julli ga du baax ndax ñoom ñaar toftal leen day waajib ba noppi nekk sart bu dee diggante takkusaan ak timis nag toftal leen waajib la du sart mu waral ki njëkk a julli takkusaan te ki njëkk a julli timis te julliwul takkusaan ji dana baax waaye ki ko def te tey ko te amul ngànt bàkkaar lay am waaye julli ga baax na bu dee diggante timis ak gee nag boo jiitalee gee ji moom gee ji baaxul faw da nga war a njëkk a julli timis boo noppi door julli gee wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na baati taaye yi ndax daa am ay xeet yu wute wala wenn la waaw taaye am na ay siyaax am na ay waxiin yu xaw a wute waaye ci mazhab Mali nag bi nga xam ne moom la ñu tànn moom di ko jëfandikoo mooy bi nga xam ne Sayyidna Omar radiyallahu anhu moo ko doon wax nekk ci kaw minbaru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy bi wax attaxiyaatu lillahi azzakiyaatu lillahi attayibaatu salawaatu lillahi assalaamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakaatu assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh taay jooju siixa boobu daal mooy bi nga xam ne moom la ñu tànn ci mazhab Malik kon am na yeneen anam waaye bii nag moom la mazhab bi di jëfandikoo wallahu taala alam mbokk mi laaj asaka naka lañ ko war a génnee asaka niñ ko war a génne mooy saa yu nit ki amee alal ju asaka war bu fekkee dañ ca sart at mi lu mel ne xaalis wala jur atum nit ki mooy at mi amee xaalis bi day xaalis la amoon mat nisaab mu denc ko at bis ba mu ko amee bu del si waatee asaka war na ci bu dee koy commerce yi bis bi mu tàmbalee commerce am capital bu bis ba del see alal ji mat nisaab asaka war na ci bis boobu nag mooy atam waru ko faa bàyyi di yóbbu di ko dàkk ci weneen xew foofu moom masalan damay dàkk koor gi wala damay dàkk tabaski wala damay dàkk màggal wala yu mel noonu na fekk muy at muy waxtu wi nga war a génne waaye waroo ko dàkk te fekk asaka waroon la masalan ki waroon génne asaka ci rajab mu téye asaka ji ba koor wala mu téye ko ba tabaski door ko joxe loolu du dagan ci ab jullit ndax amoo sañ-sañ ci téye ko ndax te seeni waroom nekk fi te aaja boo ko te nga mën ko génne moo tax kenn ku ne daa war a xool kañ la waxtu asakaam moom saa yu waxtu woo jotee mu génne asakaam joxe ko wallahu taala alam mbokk mi laaj ne na koo xam ne dafa génne alalam def ko ci yoonu yàlla wan yiw moo ko ci mën a fekk waaw def ci yoonu yàlla day tuyaaba ju rëy rëy la yàlla rek moo xam ne mi day nag moo santaane daal nit ñi def ci yoonu yàlla rawatina sarax wala ndimbal loo xam ne nit ki da ko fay bàyyi mën a faatu bàyyi ko fu mu des nekk li ñuy wax sadaqa jaariya masal ne bu bënnoon ab teen
nit ñi di ci naan, wala mu tabax daara wala fajukaay def ko ci yoonu yàlla nit ñi di ko jariñoo, kooko day mën naa faatu lu yàgg yiw wa des fa di ko fekk ci bàmmeelam. kon yiw wutu dagg daal mën na cee juddoo. nu muy toll nag yàlla rek ko xam, ndax yàlla moom day fulal ay jaaw nu mu ko soobee, nu sellal gi toll rek tuyaaba ji mën naa toll noona. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ay pot de fleur yu ñuy faral ci kër yi ñu ci bind turu suñu borom, mooy laaj loolu luy atteem. waaw bu fekkee jublu lu baax la de, nga xam ne ñi koy def dañoo bëgg waxtu wu ne loolu di leen fàttali turu yàlla wi, te it barab bañ ko teg di barab bu laab, xam ne li wane doyadal turu yàlla nekku ca, su boobaa doolu dara nekku ci, mën naa du sax aw yiw nag. nga xam ne saa yoo ko rombee sa xel dem ci turu yàlla nga tudd ko, loolu subaa lu baax la, luy wane ne yow mii ku gëm yàlla nga, ku di fàttaliku di teewlu maanaam daal saa yoo xamee ne daal jublu gi mooy mu lay fàttali turu yàlla wi, tey barab bañ ko tegit nag bàyyi nañ ci xel màggaayu turu yàlla wa, su boobaa dara nekku ci incha allah. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ñoo xam ne dañuy fekk mbooloo mu toog rek ñu tàmbali di leen photo wala di leen filmer te nee na duñ ci am ndigal. nit de wari su ta jëfandiku ci lu moom ci lu dul ndigalam, kenn wërta jekki-jekki fekk ay nit di ko photo te laajoo ko ba xam bëgg na photo ak loo ko doyee, naka noonu di ko enregistré wala di ko filmer ci xamut li mu koy doyee, loolu la jul du ko sañ. nit ki looy def rek te muy loo xam ne ci moomeelam loolu kilifteefa ma, danga ca war a sàkku ndigalam ba am ko ci dul ko def. ay jël yi fi jàmbur dina jël melaw jàmbur yóbbu ko foo xam ne mën naa am gënalu ko, loolu ab julli waru ko def. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na dafa gis ay nit ñoo xam ne bu borom kër faatoo bañ di ko sang, jamono jooju dañuy wax soxna si mu dem sangu moom itam. loolu de dajeeguma fenn fuñ ko wax, te li ñu xam sax nag mooy bokk na ci li ñu gën a taamu bu borom kër faatoo soxnaam sang ko. kon soxna si koy sang moom jamono yi mu koy sang mënta sang moom, donte nag sopp nañ ku sang am néew boo noppee nga sang ko, loolu sopp nañ ko, muy soxna ak muy keneen ci yam. waaye wax ne jamono ji ñuy sang borom këram daal moom it daa waral ne feneen di sangu, loolu moom gisaguma fenn fuñ ko wax. ndax li ñu xam daal mooy bu nit faatoo ay soxnaam dañuy tàmbali tënji, dañuy tàmbali iddawu gàndaku tënji. bu fekkee ñoom nekkuñ di sang néegu daal ci mbirum seenu tënji lañ war a nekk. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na jullit boo xam ne bu defee bàkkaar day tiit, bu defee aw yiw xelam day dal, muy laaj ba xam ndax am loolu daa bokk ci naw jëf wala déet. loolu de bokk na ci li ñu sant ab jullit, muy dund ci diggante alxawfu war raja, di ragal mbaa musiba du ko dal, waaye di yaakaar yërmande yàlla ak njëggalam. kon saa bu defee aw yiw war naa sant yàlla ci wi, kon bégg koo xam ne jublu ci sant yàlla te bañ ko gis, bañ jàpp ne looloo koy musal nag. waaye saa bu defee ñaawteef mu tiit mooy gi mooy yàlla, loolu màndargam ne ak njullitam dëggu na, nga xam ne kon lii mu def jaaduwut, bàyyi na xel yàlla ba bi mu ko defee it mi ngi koy naqari ba mu di ci tiit. loolu lu ñu sant ab jullit la. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na soxna soo xam ne dafa jógee kër borom këram tukki dem seen kër, te fi mu dem nee na soriwut, ndax dana sañ bu ak ayam jotee mu ñëw jël si ko door a delluwaat. ak ayam àqama joo xam ne moom moo ko moom, bu fi nekkee ak bu fi nekkul moom moo ko moom. kon su nekkee foo xam ne soriwut sañ na su wax ayam jotee mu ñëw jël si ko. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na gone guy nàmp bu gaanuwaaye ci ay yére, ndax yére yooyu danañ ci mën a julli. waaw gaanuwaayam gone de ci masabu Imam Malik sobe la, doonte gone gi lekk gul dugub, muy góor gi ak jigéen gi yépp seen gaanuwaay sobe la ci masabu Imam Malik. kon fu mu xas gaanuwaay rek dañ ko war a fóot door ca mën a julli. waaye suñ ko julliwaale te fekk ku koy def moo ko tey, julli ko baaxut. su ko fàtte woon nag wala yëgu ko ba julliwaale ko julli ko baax na. wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne liggéey bi muy liggéey lay laaj ba xam dagan na wala daganut. ay kalbu yi ne ci ab parking yoo xam ne nee na kalbu yi dañuy garde, moom nag mooy leen di indi fi ñu war a garde indi yóbbu leen fa, suñu xëyee it moo leen di yóbbu fa ñu war a nekk di leen jox lekk. loolu mooy doon liggéeyam. waaw bu fekkee ne kalbu yuñ nangu ko yor, te mooy loolu mu wax, kalbu sañis na ko yor ngir muy garde su boobaa nag jàppalante ci ka ko yor
lislaam du ko tere. jox leen ñu lekk it lislaam terewu ko. amma bu doon kalbu yoo xam ne nag lislaam day tere ko yor nga xam ne ñoom dañ koy yor nii rek ngir di ko yor seeni kër rek daf koy wéttale yu mel noonu, kooku moom di ko yoral kenn dëgganut. waaye bu fekkee ni mu waxee nga xam ne kalbu yuy garde la, yooyu moom lislaam maye na yor kalbu yoo xam ne day garde, kon nag di ko toppatoo lislaam du ko tere. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na nit ki nga xam ne lépp lu muy def rek addiye la koy tudde, buy joxe dépense rek, buy saraxe, buy may lépp addiye, muy laaj ba xam noonu la war a demee wala dañ ko war a xàjjale lu ci nekk mu tudde ko nam tudd. waaw xam naa soppi turu dara de du tax mu soppi ko, maanaam mbir nga tudde ko tur wutul aw turam du tee mu doon lam doon. dépense warteef la bu war nit ki ci njabootam. mën na caa yéene sarax nag, mën naa joxe yéene ci sarax dana ci am tuyaaba, waaye nag warteef la moom. tudde ko addiya it addiya daa am fu mu jëm. addiya looy joxe la loo xam ne mën na am ki nga koy jox aajowu ko, waaye yow fajal ko aajo taxut, waaye defar seen diggante ak gën a déggoo, loolu nga ci jublu ñaare, ak wut aw yiw. kon yooyu bokkuñ, lu ci nekk nag fañ ko dugal noonu lay tudd, buñ ko tuddee ak buñ ko tuddee wut. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na daa bëgg ko tàqaleel baat yi al amalu al kasbu al xidmatu. yooyu yëpp de ci wolof dañ ko firee liggéey, waaye ñaare ci mbind sëriñ bi yëpp de bu ne al amal jëfe xam-xam la ci jublu, mooy jaamu yàlla, mooy al amalu bil ilmi. ñaare li muy al ilmu wal amalu mooy xam-xam ak jëfe ko, liñ la sant ci diir nga di ko jëfe. kasbu nag ñaare bu koy wax da ci jublu liggéey yi ñu xam, dem liggéey ngir dundal sa bopp ak sa njaboot. alxidmatu nag mooy liggéeyal yàlla ci nit ñi, maanaam li ngay def ci nit ñi te yàlla rek tax nga di ko def, nga xam ne seenu woo ca tuyaaba, waaye seenu woo ca payug nit ñi wala seeni ngërëm wala seen nanga, waaye tuyaaba yi sunu borom ci seenu, loolu lay tuddee xidma. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ni jigéen ñi def nga xam ne léeg-léeg day dem ci boutique ba ne ko lebal ma 20 kilo ceeb ngir bu amee ceebam delloo si waat ko, muy laaj ba xam ndaxam loolu ci leblante yi ñuy tere la bokk wala déet. waaw xam nga jaay aw ñam ci weneen ñam dañ cay sart mu nekk teew mi teew, loolu mooy jaay ñam ci aw ñam. bu fekkoon te ne daa am ab ceebam, borom boutique bi am beneen ceeb ñu di ko jaayante, ñaari ceeb yi dañoo war a teew ba noppi dañ ca war a tolloo it. lu ceeb yi wuute njëg barci la war a doon. bu xeet bi wuutee nag muy ceeb ak dugub wala ceeb ak leneen yoo xam ne bokkuñ aw xeet, moom ëpp lënt ci dana dagan, waaye teew mi teew lay doon. amma lii mu wax ni nag loolu du ci buntub jaay, waaye mel ne loolu ñu tuddee xardu la, mooy dimbalante la. nit ki dafa soxla 20 kilo ceeb, ñëw nga abal ko nga xam ne 20 kilo yooyu rek la lay delloo si waat, ceeb booba la lay joxaat lim ba dara du ci doole, nga xam ne jaaykat bi amu ci benn intérêt, xanaa aw yiwu yàlla dimbali na mbokkum jullitam, su boobaa loolu dagan na. bu fekkoon nag jaay la it mu jaay ko xaalis it dagan na, jaay ko 20 kilo bu waxtu woo jotee mu fay ko xaalis ba. waaye bu fekkee ceeb la jël ci moom di ko delloo si waat ceeb, loolu xardu la tudd, boo ko tëgg jaay guddigu nga xam ne dañ cee sart mu nekk teew mi teew. bu fekkoon nag jigéen ñi daa am ci ab ceebam, jaaykat bi amul ceebam, ñu bëgg a jaayante ñaari ceeb yi, wala ñuy sart ne na doon ñaari ceeb yu teew. waaye kii moom daa soxla ceeb fi mu ne, bëgg ko dimbale, foofu jëndut ndimbal lay wut, nga xam ne jaaykat bi amu ci benn ndimbal, amu ci benn intérêt. xardu moom intérêt lañ ci bañ. bu fekkoon ne day leb ceeb bu ñaaw di fay bu gën a rafet, wala muy leb lu néew fay lu ëpp, su waa du dagan. waaye bu fekkee ne ceeb bi lay delloo si waat nam tolloon ak nam meloon, loolu dimbalante la. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa demoon Casamance yàgg fa lool ba am na fa lu man 20 fukki at, nee na fa la faatoo. nee na bi mu faatoo nag benn doom bu jigéen la bàyyi, ay doomi magam ñoo dajale xaalis 20 fukki junni indi ko ci Touba. muy laaj ba xam 20 fukki junni yooyu nuñ koy génnewaate, di laaj kooku nuñ koy miraase. waaw 20 fukki junni dañuy laaj doomi magam yooyu ndax dañ ko bëgg a dimbale def ko ngir yàlla, wala dañ ko lebal. bu fekkee dañ koo leble, bala ñoo miraas waa ji dañuy génne xaalis boobu, ndax ci bagage yi ñuy waajale lu ci li ñuy waajale néew bi ci la bokk. kon su boobaa dañ koy génne delloo ko ñag ko joxoon, bu fekkee ñoom joxewuñ ko ngir yàlla.
kooku it niñ koy miraase ginnaaw benn doom bu jigéen la am buñ xaajee alal jëpp doomu jigéen ñi moom benn xaaj ba, xaaj bi ci des bu fekkee ne amu fi ñeneen lu dul ñi ay doomi baay yooyu maanaam ñim bokkal ñu ay magam bu fekkee ay magam yu góor la seeni doom yu góor ñooy doon li ci des, magam yu góor seeni doom yu góor ñuy tuddee am naawul nga xam ne magam wala rakkam ju góor daal joo xam ne ñoom nekku fa waaye ñoom seeni doom yu góor a nga fa, seen doom yu góor yooyu ñooy doon li ci des ginnaaw bu doom ju jigéen jëlee xaaj bi. kon benn ñoom ñu ne may nañ ko seen baay bu ndaw boobu liñ ci def ci moom boobaa nañ miraas jox ku jigéen ki xaaju alal ja la ci des ñoom ñu jël ko, wala mayuñ ko ñu génne ko ci doon miraas. wallahu taala alam. mbokk mi laan nee na mbokkam mu jigéen moo xam daana ci xat-xat borom këram da ko yor ba mu yàgg mu ne ko na génn ndax daa bëgg a takkaat soxna, ginnaaw bi daal mu ne ko ba ma joxee li ma la joxoon ma wàcc la, ba jox na ko bagage yëpp génn ko waaye nee na mu téye baat ba muy laaj loolu luy atteem. loolu mu wax de mooy li ñuy wax summikoon te moom fekkee daa jubóo mu ne ko ba ma joxee nanga ma wàcc la, bu ko xasee jox rek sëy ba tas na, bu ko joxee rek sëy ba tas na ba mën naa daal tàmmuli iddaw. waaw bu fekkoonte nag boo génnee kër gi dinaa la wàcc, loolu dige la, mën naa génn kër gi fii ak néew ko wàcc naa la sëy ba tas, waaye bu fekkee ne fayu ko alal la ba ma joxee nangam moom bu ko joxee nangam sëy ba tas na. wallahu taala alam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون